sëriñ bi daf na ak xasida goo xam ne mi ngi ko tënke arafi masalul jannati lati wu'idal muttaquuna ba ca tilka xuqbal lazina taxaw mu wax ne tooñ giñ ma doon tooñ jeex na ajunot jee ko jeexal damm ngànnaayul ki doon puukaréewu moom de yàlla am na sama cant ndax rayal na ma ki ma doon fexe ci atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett ci gàddaay gi lam doon def moom amewu ca lu dul am mbugal te ginnaaw bi mu farloo ba yaakaar ne moo ci nekk daa di giim tawat ji gàllankoor ko fay suñu boroom daal di koy tiital mu daw ci géej gi ak ci jéeri ji te am mbooloo mu war ko jaraaf ju ñuul jooja xam naa aw turam xam giir gi mu bokk waaye duma sobeel sama xalima ci mbind aw turam mook mbokkum nasaraan bi nga xam ne ñoo daan ñaawal sëriñ bi ak a saboote fuñ mës a daje moo nekkoon garam basa aji nettali ji nee na gis na li sëriñ bi bind ci ñoom ñaar ñépp ñu bari itam ci ñi nga xam ne xam nañ seenu mujj nettali nañu ne ku ci nekk dee ku ñaaw la dee kenn ki mooy ku jéeri ji mi ngi ndakaaru ki ci des di ku géej gi moom mi ngi nekk Conakry yàlla na nu yàlla musal ak jullit ñépp ci natt bi mu leen tegoon ñu dellu si ci mbirum tukki bi sëriñ bi nee na keroog wird wi nga xam ne moom la gënoon di def mooy inna waliyallahu allazi nazala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihina muy ci maanaa kii méngoo samay mbir mooy yàlla mi wàccee téere yi te mooy kii méngoo mbirum ñu baax ñi loolu mooy maanaam waxam ji yàlla naagul na ma iblis fa jeewal bi ma ko woowee ci turu wali muy kii méngoo mbir yi sëriñ bi fanaan foofa ba mu jullee suba laxas jëm kokki ñu yendu fa mu tàmbalee faa way xasida ak asmaawu ahlu badrin sëriñ baa ngi wax ci loolu ginnaaw buñ fa yendoo moom tàmbali na fa di way loo xam ne ubbil na ko ab buntu boobu bis dibéer la bi gee jàllee ba teg lu néew ñu laxas ci fenku weer wi ci guddig altine mu dëppook ñaar fukki fan jóge kokki sëriñ bi nee na maa ngi rañaan keroog ca guddi googa ci kaw wenn ngelamu ñu naan ko xawnullah muy fas wu gaaw woo xam ne fas yi ñooñ buur bi sax mun ñu ko woon a jot ñi ngi doon def li ñu man ba mujj am ci ñoom ñu naan ma sëñ bi defal ndànk yërëmal sa bopp te yërëm nu ma naan leen gaaw leen ku nu yilif ba noppi yónni ko nan la yéexee bu ko defee ñu wedam sëñ bi def na ci loolu aw way laxas nanu ginnaaw bi ñu yendoo di dox ci ginnaaw gee ànd ca ako xat te di ko muñ ñu àgg laataa jullik fajar mu fanaan guddi gi ci di yëkkati ay bayit di boroom ak jàjji bayit yi mu doon yëkkati ñooy ñaar yu busayri yi kuy sukkandiku ci ndimbalul yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bu koy gaynde fekkoon ci àll bi te mu wedam moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam foo ko gis ak doonte moom rek a ànd danga naan mook am mbooloo ànd ngir ak màggam lim jublu ci boroom ak jàjji gi ci way wi nag mooy mu nekk di jàjji fas wi ngir mu gaaw ginnaaw bi ñu àggee Louga laataa fajar yendu fa nettali nañu ne sëriñ bi mu jegee Louga kenn ci ndawi nasaraan bi te bokkoon ci ñi àndoon ak moom wax na ak moom ci anamuk yërmande ne ko ngànnaayul jege nañ noon bi de sëriñ bi ne ko yàlla du lottu du des ginnaaw allahu akbar bi mu àggee ba dal lantaw li ko doon wax loolu dellu si ne ko man deey dama laa wax ngir yërmande ngànnaayul jege nañ noon bi de nga ne ma yàlla du lottu te itam du des ginnaaw li nga ma tontu ci sama wax ji xawma ko loo ci jublu sëñ bi ne ko maanaam loolu mooy yàlla dara du fàddu ci moom kon mi ngi ànd ak nun bu doxee sama digganteeg noon yi ci kàttanam dàkkuma walif leen kenn du ma mënal dara bu ma bàyyeeg ñoom it ñu def la leen soob kenn du ci man dara ndaw li dem ànd ak mbégte aji nettali ji moom nee na sëñ bi daf ko doon leeral xaal mooy melo wala mbir wala aw nekkin ak ñi mu doon ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wakiirlu mooy sama xaal fàggu mooy sama sunna ku lottu ci sama mbir bu mu lottu ci sama sunna sëriñ bi moom doon na ci xaalam ak sunnaam ab cër bu màgg ak ci xaalu ibrahima alayhi salaam biñ ko sànnee ca sawara sa malaaka yi ñaan ko mu sàkku ci ñoom ndimbal mu bañ jibril alayhi salaam ne ko ñaan ko mu ne xam gi mu xam sama xaal doy na ma ba duma ko ñaan